ben et fi ma nek ni nga xamné dama fébaron ñew Europe man Babacar Gaye pour faju ci fi makoy wax mu leer parce que sauver doomu adama dafa am solo te Sénégal ñu ngi sagane lo xamné ni deugal bop bo nga xamné ni koko ci téré mënuma togg sa def ko ci te pourtant bamu xewé yagut te suñu yaay yi dañ dan togg te daawuñu ko ci def vraiment ñepp xam nañ ni geej gi yeet pobar xorom kani yoy dañ dan safalé bisab yoy dañ dan safalé togg waye jumbo bamu xewé yagul waye bimu xewé légui gis nañ hôpital yépp dañuy fess té jamono yu ñëk yi hôpital bari wul won Sénégal té daawul fess mais légui hôpital yi dañuy fess da nga indi malade ñu la amuñu poste li ci ëpp té fébar dara joxé wu ko luddul yi mo koy joxé loy naan loy lek wala ngelaw li ngay noyi lool rek moy joxé fébar nit yoy rek moy joxé fébar day joggé ci ngelaw li wala mu joggé ci lo lek li ci ëpp nak moy produit chimique yi sénégalais di lek lu ñëw Sénégal ñu lek ko lu ñëw ñu lek ko té lay il faut ñu publicité parce que dañuy jaay dañuy bëgg seen marketing dox xam nga produit yi bu ñëwé ti bit il faut ñu publicité ko dañuy fay état bi ay taxes état bi du ko téré kenn waye fi ma nek ni Italie gi ma nek ni man bama yobbo jumbo ci sama docteur hôpital bu ñu wax Niguarda bama fa yobbo jumbo parce que sama pression sama tension bi da na yek yegay bo xamné ni jiggi won na dayo ba docteur yi waru 5 docteur dañ dan wo hôpital yenen docteur yu nek ci yenen hôpital yenen expert ñu ñew di xol man lan mo tax sama tension bi li ma defal lepp ci seen xam xam lepp mënul wacc sama tension mënul wacc ñu bu mujj ma wax ni ma il faut légui ñu bolo mak benen docteur bo xamné ni koku mom xam xamam yépp ngi jëm ci lekku doomu adama koku lool lay liggéey ñu woma ñu wo koku jox ma rendez-vous ma ñew mu ne ma dama bëgg nga limal ma lepp loy lek nga bindal mako ci fooy nga wan mako lepp loy dundé sa biir kër ma bindal ko lepp mais biñu éggé ci jimbo bobu jamono bobu jimbo rek la bind mu ne ma li nak comprendre mako li nga bind ni manako li moy daaro bi ngeen am ni mu rek mu japp gemeñ gi mu ne bon légui dina la joxat rendez-vous dans une semaine nga ñew ma yob ko laboratoire ñu xol waye xawma ndax suñu mbokk suñu boss ñoo yam wala deet waye suñu boss ñun baaxul loolu ma tubaab bi wax dana ma suñu boss dañ koy téré baaxul parce que dafa yaq rein dafa yaq lu bari ci nit légui nak ma daal di dem ma daal di del ci wat ma tu sa une semaine mo mo téléphone dama ñëwal bul xaar une semaine ñëwal ce résultat bi genn na ma ñëw dafa bama ñëwé dafa fekk na fa yeneen patient yu xaar mais dafa arrêté ñoo ñu ñëpp ne ma dugg si mu ne ma mais Babacar lii da ngeen koy lekk Sénégal ma ne ko waaw mu jàpp gémmañ gi mu ne ma ñaata nit ñooy dee Sénégal ba bis ma ne ko bari na mu ne ma ñaata nit ñoo am bët yu yàqu ma ne ko bari na mu ne ñaata nit ñoo fa am tension ma ne ko du jeex même xale yi mu ne ma ñaata nit ñoo fay am ABC ma ne ko bari na dafa lim ba ma ne man kon Sénégal ñoom xanaa ñun jumbo bi rek moo ñuy feebar limul lim ci ay febar kenn xamul num tollu rawati na deegi mi wax ni nak dafa gaaw ci ray nit ci lien sen munuma produit bi sen jumbo bi ni ñun li ñuy bañ li tax ñuy bañ suñu jumbo bi uppé na ko 20% parce que ñun 5% lañuy def ci produit bi ci suñu boss té baaxul dañ koy téré wa Sénégal nak ñu ngi def 25% ci produit bi li nak man ma leen ko wax bu baaxa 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 baax document yépp mi ngi neem ayor ki analyse mi ngi na lima yor da ngeen def ndank bu baax dañuy publicité nan yeen neex jël ay artiste yu nga xamne ni yu siiw la nga xamne amna ay fans buñ ko publicité ñoñu bëgg mëna daw jëndiko gis nga marketing non lay doxé da ngay jël ku siiw ko xamne nit ñi ku ñu naw la nga defal ko nga def loko publicité bu ko defé nit ñi dem nan comme diw publicité nako mom lay lek fekk lek ko mom ki ngay publicité lek ko ñu def attention bu baaxa baax ndax wergi yaram mo am solo wergi yaram dafa am solo wergi yaram dafa am solo man mi wéré di yaram xamna li tax mané wergi yaram dafa am solo ñak wergi yaram lu ko gëna metti ci aduna amut di nga tollu fo xamné ni dé sax mo lay gënal dundu wa fami nga yeen ma ngi leen di dankafu bu baax
jigen ñi lañ xolaat li ñuy togg loolu mu lim nonu ne da ngay def doomu adama ba ci télé gi jumbo da koy def doomu adama jumbo da fay yak rein rein wu doomu adama bu ko defé mu dem def jalise jalise da fa metti da fa serre nañ def attention bu baaxa baax té sétat togg gi nit mëna lek sans lek jumbo ndax ñi jitu won da nañ lek té xamuñu li jumbo té ño gënono wër ñu ëppon doolé ñi fi nek tay waaw kon nak lolou dama ko don deugale audio bi ma gis ci kaw ma len di nuyu di len jaar bu baakha baakha baax di len ñaanal jamm di len ñaanal sutura waaw fagaru nak mo gën faju assalamu alaykum wa rahmatullah.